yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte dellusiwaat tey ci borom xam-xam yaakaar naa ni itam kii faj ci zaahir rek ak baatin bu ñu ko waxee xel itam day demaat ci jëmm ju baax ji ñu toogal di docteur Cheikh Ousmane Mbow mbokku téléspectateur itam ñu fekk waat ko itam ci chaise am fii nga xam ne ci diwaanu Parcelles Assainies unité 13 ginnaaw si duñ ci sori ñu gëjoon ko dégg waaye itam mbokku téléspectateur yi itam namoon ko lool waaye itam mu nekkoon ci ay yitte yu am solo duñ ci sori dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo bu ko defee ñu mën a waxtaan ci actualité jamono docteur Cheikh Ousmane Mbow asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Mahamadul Amin maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi seetaan yëpp di ziyaara kilifa diine yëpp di ziyaara kilifa aada yëpp di nuyu xeetu bi yëpp mooy jullit ñëpp fu ñu mënti nekk ci àddina bismillah. jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow mbokku téléspectateurs yi ni ñu ko waxee saa su ne daañu waxtaan loo xamante ci wàllum zahir ci wàllum baatin lu ci bëri bu ñu ko waxee itam mooy wàllum actualité docteur mu mel ni askan wi namoon nañ la nag ñàkk gëj a génn gi jaaxaloon nañu bëree bëri man leen docteur dafa nekkoon ci ay yitte yu kawe ginnaaw si sooy soppe yi nga xam ne ñoo ngi lay bàyyi yan kàddu nga leen wax ngir gën a mën a dalal seen xel ci wàllu jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy def. ala kulli xaal bu fekkoon ne suñu mbir yi ci suñuy coobare rek lay doxee. kon mën naa wax ne bés bi nekk danañ jàkkaarloog soppe yi te soppe yi nit moo si jiitu jullit ñi mbokk yëpp ala kulli haalin dëkkandoor yi baax yeeg yëpp su ko defee dañuy xaw a jàpp léeg-léeg rek moo ko waral. docteur yaakaar naa li yeewandoo ci jamono gi Sénégal mu nekk li ay mbir yi nga xam ni daanaka lu yéeme yu kéemaane yi nga xamante ni mooy wàllum dee gi gis nañ ko ci tali bi gis nañ ko ci géej gi waaye moment bi nga xamante ne ay faat ay bakkan ñu dem ba fekk ñenn ñi seen appartement yi itam faat leen Aziz Dabala ak xale bi nga xam ne ko nag moom di Wally ci diwaanu Pikine ci banlieue bi docteur moment bi ñu toll nii jamono gi rey wi lan mooy sabab bi wàllum dee gi nga xam ni bari na deret gaa ngi tuuru bari lool lan mooy sabab bi docteur waaye tam mystiquement la wala lan ci wàllum baatin ak looñu ci mën a indi leeral. alhamdulilah aywa maa ngi sant yàlla bu baax waaw dee gi de bett na ma bettun ma lu tax bettun ma mooy su fekkee ci wàllu mystique la bu la yàlla di wan lenn ci liy xew ci àddina bi rawatina ci réew mi nga nekk ci wàllu zulmaaniya ci wàllu jinne yi fi nekk nga xam am lu la ci yàlla xamal ci façon jinne yi ci wàllu jamono biñ toll ci wàllu pouvoir xëccoo pouvoir bu am ci wàllu mystique ci wàllu baatin ñu wàcc pexe yi ñuy def ci suuf pour xajamal ñi fi nekk ba seeni kàddu ya ñu waxoon duñ ko doxal nañ ko war a doxalee ba loolu war a sabab ñoom it ñu wàcc yeneen yéeg tey actuellement opposition bi am ci côté mystique la ëppee waaye nag comme mbiru Aziz nga njëkkee nañ taxaw foofu d'abord su ma ne dee bettu ma mooy su fekkee da nga jàng diina islam mooy diina joo xam ne période bu nekk am na lu mu ci wax te it Mahamadul Amin ñu ngi ci aaxiru zaman te aaxiru zaman fitna yi ëpp doole ci aaxiru zaman lay feeñ aaxiru zaman yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne rey dafay bëri reyu ñàkk xorom nag nit ñi dañuy dem ba nga xamee ne rey nit daal day mel ni rey xar rek lan moo ko nag war a sabab bokk na ci li am aaxiru zaman ba tey temps bi day gaaw bés yi day gaaw ak nit ñi dégg nga bokk na ci li jafe-jafe jullit ñi ci aaxiru zaman mooy maanaam teewlukaay yi
day bëri ba nga xamee ne nit ki daanaka mën na di julli sax xelam ne ci benn émission maanaam tey YouTube yi nga xam ne loo seetaan leneen ñëw actualité bu ñëw leneen ñëw da ngay dem ba sa xel mi yëpp ci ay actualité lay teewlu te loolu dafay tax teewlu gi nga war a teewlu sax sa diggante ak sa borom day am problème su ko defee day temps bi day mujj gaaw ci yow ndax da ngay ne di seetaan dara ndek temps bi dem na loolu ci aaxiru zaman day am aaxiru zaman fitna day bëri fitna nag dégg nga dañuy wax ne moo gën a tar sax rey nit ñi dañuy jaxasoo yoo xam ne doo comprendre ba pare rey bëri na alal bëri lool waaye nit ñi duñ ci jot niñ ci war a jotee ba pare ba waral xeex buy seen diggante di am boo seetee réew yi am pétrole ci àddina bi ñi ci stable bëriwul ñi nga xamee ne stable nañ boo seetee réewu jullit ñi li ci ëpp ci ñoom yeneen réew yi dégg nga ñëw nañ ci ñoom dugalante ak ñoom di jël ci seen pétrole bi soppi seen dëkk yi soppi seen jullit gi soppi yu bëree bëri taxaw fa ay mbir yoo xam ne mooy kaay yàlla la dégg nga yu neex a neex ba mel ni aljana loolu yëpp day ñëw ci aaxiru zaman léegi aaxiru zaman it Yonent wax na ne jamono ngi ñëw nit dana alku fekk loxo jabaram ci jabaram a ko alak wala waajuram wala doomam ñu ne ko ci naka mu ne dañ koy nekk di ko xas ci ñàkkam dégg nga da ngay am sa jabar sa morom amoo mu lay xas di la xeelu di la ñàkkal fayda ba nga dugg ci loo wata dugg Yonent mu ne ba nga jaay sa diine yi def lu sa diina nanguwul loolu aaxiru zaman day am wala say waajur xoolal sa moromu diw mu ngi defal la papaam dem na nangam bam jaral la bëri na tey li ñuy wax tey lay lu may wax lesbienne jigéen bu ko def fekk la tax mu def ko du bànneex seen waa kër a ñàkk dafa yërëm yaayam bëri na jigéen buy jaay boppam bu ko ree dégg nga yërëm ko su la waxoon lan moo tax muy def lii da nga ko yaram bëri na góor bu nekk góor jigéen góor neexut ko waaye ñàkk gi egg ci niveau boo xam ne mu yërëm ay waajuram dégg nga ba pare nag ñu toll ci jamono boo xam ne nit ku am da koy jaay moromam da nga am sa xarit mu am léegi di la romb di la jaay ne am na léegi nag su ko defee manqué diina bi ngay manqué diina xam nga diina boo ko amee da ngay daw àddina seetloo suñu mag ñi ñoom ñëpp mënoon nañu am ay palais wala de mais dañ ko daw loolu am diina moo koy indi diina boo ko amee àddina day tuuti sa bët alaaxira rëy sa bët boo ñàkkee diina nag da nga naan am mbaa dee wala ñaata nit nga gis ñuy dugg ci gaal yi ñaata nit ci yoonu Amérique bi ñaata nit yoonu Libi bi ñi jàpp Libi ñiy dee ci ndox mi loolu yëpp ñàkk moo ko waral ba pare peuple bi nga nekk dimbalawuñ la bu njëkk ba da nga daan ñàkk téye sa ngor dëkk bi yëpp naw la sa benn xarit dem nekk ci métier mu daganut indi alal ju bëri dëkk bi yëpp xas ko kenn du ko bëgg a jege booba nit ñi dañu amoon diina léegi nag da ngay dem ñëpp xam ne métier mi nga yor sa baaxul ngay dawal oto ci koñ bi sa yaay na la loola tere def di diw kooku sa yaay diinam yàqu na bu yàgg soo sonnee nga dugg ci kon lala alak yàq sa diina say waaju la bay ko wala sa jabar wala sa doom bëri na lu nit def jabaram moo ko sonal ci laaj moom it mu ñàkk diina te bëggut a ñàkk jabaram wala mu koy santaas su amoon diina dafay téye ngorom bu ko jabaram sonal lay mu ne ko man mënumaa nekk sa jëkk dama seeti keneen ndax attanuma la mais bëgg jigéen bu rafet wala bëgg bànneex wala nangam dana la tax nga dugg ci loo warta diina yàq sa diina ji waaye dugg ci ay mbir yoo xam ne da nga gis say doom seeni moroom yu ñuy daje ci école bi li leen yàlla may teraanga yi leen yàlla may sa doom ñëw di yërëmtalu sa papa diw am na nanga mën a awma ko yaa ngi dégg nga bëgg lu neex sa doom bëggoo sa doom am naqar bëggoo sa doom nangam day na nga dugg ci ay mbir yoo xam ne waroo ci dugg loolu dafa bokk ci problème bi indi affaire yi actuellement beneen bi ci tegu mooy am njaboot gu bëri te attanoo leen ba doo leen mën a yar ñoom it ñu nekk ci mbedd mi dégg nga kenn bu dee ñeenti jabar nga kenn nga mën a gérer ñeneen ñi da nga leen di abandonné dégg nga wax bi de seen yaay am problème xale yi di dund loolu
ba dugg ci ay mbir yu ñu war a dugg pour noppal seen yaay kon mbir yi ngay wax dafa nekk dossier bu yaatu léegi nag su ko defee bu dee ci mbir yi nga ma laaj gannaaw boo xamee ne ñu ngi jaale famille am muy ñaari famille yëpp comme ni nga ko waxee di ko ñaanal yàlla junit la waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla te ñu ko amal yaakaar ndax koo xam ne dañ lay rey dañ doon rey nga défendre sa bopp moo xam sa alal wala sa deret yonent bi am na ay mbir yuñ ci xaddu mooy borom dafay shahid waaye nag ku sañoon yu mel noonu nit du dee ci deeyun bu mel noonu da nga ciy dégg nag xibaar yu bari waaye nag ñun duñ ci jàpp dara lu dul yoon ñi nga xam ne ñoo yor affaire bi génne enquête bi ne lii la da nga ci dégg ñu ne nit ki ko rey waajuram moo feebar kon mooy li yonent doon wax waxuñ loolu moo am waaye ñu def ci jàngale sa waajur a feebar amoo ordonnance léegi nga dem laaj nit joxul la ngeen xeex mu nga rey ko léegi nga dem tëdd kaso léegi ordonnance yi ci tegu ku koy fay ku koy lijjanti léegi est-ce que faj sa waajur jar na nga rey nit jar na rey nit est-ce que faj sa waajur jar na def benn bàkkaar rawatina bàkkaaru rey nit dégg nga kon yooyu yëpp dafa dañu war a toog ñu jàngat ci léegi bu nit ki dee yow nga tëdd kaso war fa tëdd 10 ans te yow yaa sës foofu tey mën nga bañ a am xaalis mën a jënd ordonnance mais suba nga ne fi suba yàlla ubbi sa bunt dégg nga yàlla yow mën nga ut amoo pour faj sa waajur yàlla gis loolu xam ne dafa benn bàkkaar ci mbaaxam mu faj mu wéral ko wala mu jëlee ko fi dégg nga fay ko yoolu ku feebar fay la yoolu ku bëggoon a faj waajuram te mënu ci dara dégg nga kon su ko defee loolu da nga koy gis ci mbir mi beneen bi ci tegu mooy ñu ne dañ ne nañ ko xupp dégg nga pour mu bàyyi li mu ne loolu tamit du solution islam du doxalee noonu nit boo jàppee dafa ne ci lu bon dégg nga am na yeneen méthode yoo mën a jaar waxtaan ak moom waat ko ci diina ñaanal ko yàlla gunge ko waaye nañ ko xupp dégg nga maanaam dóore ak xuppaate dégg nga bëriwul lu mu mën a faj rawatina yow mi wax nañ ko xupp yow ban droit nga am ci xuppe ak dóore loolu tamit da nga koy gis ci du ma ne loolu moo am mais da nga ko ci gis mais dañ ciy def jàngalaat nit ñi seen quotidien aywa beneen bi tamit mooy xale bi nga xam ne ay waajuram dañoo génn àddina moom it ñu rey ko ci dégg nga gis tamit responsable bi nga xamee ne ay mbokkam dégg nga sori gi mu sori ay mbokkam loolu beneen jàngat lay am léegi nag yooyu yëpp boo ko dajalee dëkkandoor yi dégg nga dañ ci am seen responsable ci julit buy dimbale mbokk julitam ba tax du dugg ci yenn yi daf ci am responsable xañ na nit bu feebaree ba yaayam am ordonnance mu dem ci ay mbokkam ku nekk bu dajalee 2500 bu amee 20 personnes ci famille am 2500 yi mën nañ ko bañ a yëg njëgu crédit la bu dee 50 000 ñu faj ko taawun bi nga xam dimbalante bi nga xam ne moom la ñu waxoon dimbalante bu amul léegi nag looloo tax nag te ku am da ngay puukarewu sa kanam morom su boobaa nag ku amul diina du dal léegi solution yi mooy am diina mooy sëriñ ci ñu xam ne am nañ liggéey yaa ngi dégg gis nga sëriñ ci fi jógee sëriñ samp Sénégal ci diina ji seen jamono ñoom liggéey nañ ñu war a liggéey waaraate nañ jàngale nañ bind nañ téere léegi sëriñ ci fi ne nag ñoom luy seen liggéey gis nañ ne peuple ba ngi gën a yàqu mais waxtaan ci diina ak waaraate ak delloo nañ ci diina bëriwul te sëriñ ci tey bu doon jamono ñoom sëñ Tuubaa fukki sëriñ a am instant yi may waxe yow Sénégal am na 1000 sëriñ wala 50 000 sëriñ waaw léegi peuple baa ngi yokk sëriñ ci yokku nañ mais est-ce que defare bi ci diina yokku nañ taalibe yi bëri nañ mais est-ce que sëriñ siñ jokk ñu ngi leen di wax ci waar ci diina métier yi araam taalibe yi ne ci bëri nañ kan moo leen koy tere te bëri na métier yoo xam ne soo si nekkee dugg ci yenn mbir yi daf lay yomb parce que métier araam dafa araam kon suñ la si nit ñi seetaanee bu dëgëree mën nga dugg ci yeneen mbir kon su ko defee yooyu ay point la yoo xam ne bu ma ko toppee sax dañuy jeexal waaye laa kulli rey moom ci mujj ak jamono moom yonent bi daf ko wax te li ko waral ñàkk diine rek la ak ñàkk dëddu àddina
ak ñàkk doyloo li la yàlla jox. jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow ci buntu boobu yaakaar naa ne ma leen ko waxee saa su nekk ci actualité da ngeen koy dégg gis ngeen ci wàllu faat yi rey gu bari gi dégg ngeen na ko docteur Ousmane Mbow itam leerale docteur mu mel ni dañu ñëw tuuti ci avenir u régime bi fi mu toll ñoom it régime bi départ bi ni mu bindee accident yi ni ñu koy waxee tamit bari na moment bii taxawaayu régime bi fi mu nekk nii avenir régime bi fi ñu toll nii yan jàngat nga ci gis daal ak taxawaay bi nga xam ne réew mi dëgg-dëgg ku xool xam ni soxla na ñaan dëgg-dëgg. wala ku laalin régime bii moom man dama leen yërëm te duma deñ di wax ne na leen nit ñi ñaanal te it diggante Sonko ak Jomaay ragal naa ko trop ragal naa ko mooy làmm ñi bëri na ci wax yi jubóowuñ kii yee gën a feeñ kii day jël place kii loolu fu mu am rek day taal seytaane kon ñu ngi wéedu ci yàlla di ñaan yàlla diggante boobu yàlla bu ko yàlla gàllankoor te it maa ngi wax waa Pastef ne leen seen liggéey bi gën a rëy pour seen Pastef bi am avenir bokk na ci diggante Sonko ak Diomaye nekk benn loolu moom ba ma ko wax te léegi laa koy wax te bëgg naa heure bu jamono ñëwee heure bu may waxati fàttali leen ko ñoom ñaar buñ tàqali ko dana métti de dana métti ci parti bi dana métti ci réew mi beneen bi ci tegu mooy maa ngi koy ñaanal Ousmane Sonko ne def tout ba diggante moom ak Diomaye bu mu yàqu loolu tamit du baax ci avenir am politique am beneen bi ci tegu mooy depuis jour bu ñu wax ne Diomaye gañe na ci wàllu seytaane ci wàllu baatin sulmaniya réew mi ci wàllu gàllaaj yu bon dugg na fi xeetu gàllaaj yoo xam ne daara waralu ko durut maanaam programme bi ñu amoon ñoom waa Pastef pour doxalee ko réew mi ñu xëptal leen ba duñ ko mën a doxal ba nga xam ne ci première année bii seen wax yu bari peuple bi dañuy xam ne lañ waxoon defuñ ko loolu moom def nañ ko te ba fii may waxee yow xeex yooyu mi ngi am beneen bi ci tegu mooy ci wàllum fay wax ak wàllu tayalloo nit ba mu pour mu jël engagement am jug def dara day jafe loolu ñu ngi ciy def yu bari ñu ngi ciy rey ay nag yu ñuul ñu ngi ciy rey ay gëlëm ñu ngi ciy rey ay xaj ñu ngi ciy rey ay mala yu daganut pour téye leen ñoom ñaar bay ay engagement yu bari dañ ciy tayal la mel ni ku feebar di ko négliger te loolu dafa bokk ci lii daaneel dégg nga régime mooy yaa waxoon li defoo ko loolu tamit mu nekk mbir moo bàyyiloo xel moo tax tey opposition bi instant yi waxuñ ci biti waaye ñu ngi def yu gën a garaaw ci wàllu mystique ci biir loolu moom dama ko yëgal Sénégal yëpp loolu nag dafay sabab réew mi tàng dégg nga accident yi mën na koo yombal ndax seytaane yi ñooy bëri ci dëkk bi te dafa am fu ñuy yegg dañuy soxla deret buñ naanee ci dereti mala yi ba son dañuy soxla deretu nit te seytaane yi dañoo bóof ci xoli nit ñu bëri da ngay rey nit ba pare soog a toog xelaat te xam nga nguur moom xamul seytaane police xamul seytaane la jàppoon loolu dafa bëri ci dëkk bi beneen bi ci tegu mooy mbirum góor jigéen mën naa gàllankoor régime bi ci lu bëree bëri ci naka mooy wax ki ñu waxoon ne dañ ko def priorité pour voter ko su yéexee dana leen gàllankoor suñ ko defee it xeex bu bari mu ngi ci biti pour réew mi ma wax ko nag pour ñu waajal ci ñaari côté yëpp buñ ko defut ñi leen voté loon dañ ci ñàkk ñu bari buñ ko defee ñi ci biti dañ leen xeex yu bari waaye bu ci gën mooy def ki teel koo defit dégg nga wàllum poste yi nga xam ne dañuy def tirage seet ku ko man loolu it buñ ko mënee def ñu def ko Sénat biñ bëgg a supprimer ak yeneen
loolu tamit naa leen ci maa ngi leen ci bàyyiloo xel bépp barab bu ñuy supprimer balaa ñu koy supprimer nañ xool waa barab ba ña cay liggéey xool ci luñ dugg ba pare buñ ko deful buñ supprimer affaire bi ñëpp dem chômage ña leen faraloon yëpp danañ ca jaaree ñu ci bëri noonoo leen mbooloo mi di wàññeeku boo supprimer dara nag indiwaat beneen mbir bu niroog moom tuddee ko noonu loolu tamit day tax ñu naan yow da ngay politique rek da ngaa bëgg a effacer li fi diw defoon rek defaat fi leneen ba tey moo fi nekk loolu tamit day yàq image politique kon su ko defee yii ma wax tey ci loolu lay tënk ci ñoom buñ góorgóorlu dana métti trop waaw parce que dañoo incarné dëgg ba Sénégal joxe réew mi ci jamono yi ñu koy incarné pouvoir bi ñi waa APR dañoo wane ñii ak ñun rek yam te gis nga seen wax jooju du wax bu ñu wax rek bàyyi mu jàll de jamono bu ne dañ fexe wane na lañ leen waxoon moo am ñun ak ñi ñëpp a yam fii ñëpp a yam loolu moo tax ñoom seen yéen bi dafa diis ndax dañoo incarné diina incarné roy yonent bi tey Ousmane Sonko sabab na Sénégal moom ci buntu boobu sax moom li mu ci def ustaas yi defuñ ko fi xam nga sulu Hudaybiya Ousmane Sonko daf ko jàngale ci ay fee fatu màkk yonentu baale ak ya ca xew loolu nit ñi léegi dañ ko gën a comprendre par rapport ni ko ustaas doon waxee kon comme modèle bi royukaay mooy yonentu yàlla Muhammad nit ki xas ko incarné dégg nga damay fàttali rek li yonentu waxoon benn waay dafa sàcc am famille ñu ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam am ci kuñ jaar dafa kii kat famille sàngam la bokk yonentu bi ne leen dégg nga li alagoon xeet yi jiitu mooy dégg nga ay seeni patron yi bu ñu sàccee ñu bareel seeni baadoole yi bu ñu sàccee ñu teleen mu waat mu ne sama doom ji Fatima bu sàccoon tey ma dagg loxoom nga amul ñaan njekk kon moo tax régime bi dafa nekk régime boo xam ne yéen bi dafa diis parce que dañ bëgg a taxawal dëgg danañ dégg lu ne nag waaye ñu muñ dégg nga te liggéeyal dëgg te wàññi tamit wax yu bëri surtout rawatina Sonko waxam bu njëkk ba ni ko nit ñuy déggee ak waxam léegi ni ko nit ñi di dégloo du nekk benn te actuellement soo amee pouvoir di wax ni la doon dégloo démb du bokk teg bii toujours dañuy bëgg a xool ndax wax bi dégg nga feeñal nga si ne maa yor pouvoir am déet kon loolu conseil la boo xam ñu bàyyi ko xel ak ñi nga xam ne ñoo ne ci plateau yi seen wax yi ñu bàyyi xel buntu boobu waaw. mbokk yaakaar naa am na solo ci analyse yu am solo ni mu ko analyser docteur Ousmane Mbow dafa doy sëkk rek bu ñu waxee docteur ci Zahir waaye itam kuy faj ci baatin itam di leen fàttali numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran yi ni ma ko waxee saa su ne numéro bi ci njëkk rek mën ngeen daal di def 77 865 03 03 numéro boobu moo am WhatsApp ni ñu ko waxee saa su ne jot bi du xaw di bari lool waaye itam ku ko foofu boobu rek mën ngeen ci bàyyee li nga xam ne moo di message vocal mboolem seen yitte yi ngeen soxla boo leen ko ci waxee rek incha allah bu libre tuuti rek wala bu fexee dina leen tontu beneen numéro bi 78 123 23 71 numéro boobu moom mën ngeen ci def appel surtout nag ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla ñu nekk ci biir réew mi moom mën nañ ci woote waaye ñi nga xamante ne dañoo xaw a sori tuuti te mën a jokko bi xaw a jafe mën nañu jaar ci 77 865 03 03 boobu WhatsApp bi incha allah boo leen ko ci bàyyi rek dina leen mën a tontu docteur mu mel dañuy ñëw ci moment bi njaaloo bu bari parfois ci jamono bu ñu demee ba toll ci docteur te bu ñuy gën a dem ci jamono mu mel day xaw di bari di gën a yéeg lan moo waral li ni mel ak est-ce que solution am na bu ñu ko waxee moo xam góor la moo xam ci ku góor ki moo xam ci ku jigéen ki. waaw actuellement moom njaaloo dafa bëri ci dëkk bi dafa bëri ci àddina bi li ko sabab bëri na waaye ci mujj ak jamono daf ci bokk ci màndarga yi mooy yàlla gu fës ba nit danañ dem ba nit di mo caaxaan ak nit ci mbedd mi ñëpp di ko séen te loolu tubaab yi indi nañ ko. te duñ ci am kers parce que mala bi dañuy dem ba nit ñi jëmmi nit la ñu yor mais mala la ñu ne alquran wax na ko inum ila kal anaam balhum adalu sabila léegi nag su ko defee dama am conseil yu may joxe képp ku nekk moodu sa jabar nekk fi nga nekk utal ko ñaan boo xam ne buñ ko liggéey bu ko góor liggéey du ko jàpp yaa ngi dégg utal ko ñaan boo xam ne
day rey plaisir ci yaramam yaa ngi dégg ndax am ñoo xam mënuñ toog lu yàgg te muñ sëy wi dañu am problème am na ñoo xam sax waxuma problème mu xel waaye problème mu yaram la ñuy am feebar ba da ngay dem hôpital ñu naan la il faut nga sëy kon utal ko ñaan boo xam ne am na ñaan yoo xam ne bu ko jigéen takkee day rey bànneexam du yëgati plaisir feek tekkiwu ko utal ko ñaan boo xam ne ku ko liggéey nopp jàpp ko ci gàllaaj parce que nit ñi dañuy gis jabari moodu moodu ci koñ rafet lool xale yu góor yi sax dañ lay yóbbu sëriñ liggéey la pour topp la utal ko ñaan boo xam ne ku ko liggéey du ko jàpp utal ko ñaan boo xam ne ku ko liggéey jàpp ko it bu demoon ba tiim ko bëgg a tëdd ak moom du ne góor loolu képp kuy jabari moodu moodu maa ngi la koy digal te am na moodu moodu yu bari nag yu ma ci dimbale seeni doom yi jigéen tamit képp ku am doom bu jigéen it war nañ laa utal ñaan boo xam da lay musal ci góor ndax actuellement fi jamono toll jigéen bokk na ci li koy sàmm ñaan ak suivre bu bëri boo koy suivre parce que téléphone yi dafa yàq lu bëri dégg nga ku nekk ak sa jabar Europe tamit utal ko ñaan yooyu parce que da ngay liggéey muy liggéey mën a joxante RV mën a dugg fu ne utal ko ñaan yoo xam ne góor bu ko tiim du nekk góor jigéen yi tamit nañ ku am jëkkër joo xam ne yàlla da ko nattu ci fo utal ko ñaan boo xam ne dafay mucc ci njaaloo am na ñuy def seen jëkkër loo xam nag du ne góor loolu arrangé wu la arrangé wu wér gi yaramam am na ñaan yoo xam ne boo ko defee bu daan njaalo da koy baax yaa ngi dégg loolu tamit dafa nekk point boo xam ne ba am solo defal ko tamit sa doom yu góor dana leen musal ci njaaro beneen bi xale yu góor yi nga xam ne yàlla dafa leen may kattan ñu nekk saali di entraîner ñu ci bëri ci jamono yi ñu toll seen doole jay na leen ba ñuy jaxasoog ay mag di jaxasoog ay xale loolu ñuy def amul avenir bu ñu demee ba nekk mag danañ am problème njaalo yàlla da ci nattoo jafe-jafe yu bëri ñàkk feebar yoo xamut feebar yu tëë wér dégg nga wax bi de ba pare nag la ngay def noonu di ko def ay jabari jaambur boo demee ba nekk mag yeneen xale yu góor ñoo ñëw yàlla nattoo leen ñu koy def say jabar du avenir de doo lay xale du avenir ragal ci yàlla musal la bëri na looy def jabari jàmbur ñu ngi koy def sa jabar yëgoo ko loolu ci patron yi yëpp maa ngi leen koy bàyyiloo xel dajee bi jigéen ñi dajee ak ci saal yi ku ci ne jabaru jàmbur waroo ko def ndax saal yi fi nee ne seytaane kese fa nekk loolu tamit jigéen ñu bëri saal yi ñuy entraîné seytaane kese fa ne dégg nga jigéen ñu bëri ñoo xam ne bañ doon dem saal entraîné leen a tax a jóg léegi yàqu nañ ndax tese gi ñu fay tese góor lu nekk moo cee xew kon góor ñi bu leen àddina jey bañ foo ne seen kartanu ndaw du jeex beneen bi góor goo xam ne góor ak jigéen bokkuñ góor goo xam ne da ngay jëfandikoo sa kartanu ndaw jigéen joo dajeeg jaxasoo ak moom rawatina mag ñi mag moom da lay gaare te soo gisee mag ñi soxla xale yi parce que xale yi ñoo am doole du de yow sa doole jooju du sax bu fekkoon day sax du fi bàyyi mag ñi est-ce que dégg nga bi de kon xale yu góor yi tamit ne buñ jàppee seen bopp buñ bew sa doole ji bu fekkoon luy sax la duñ fi bàyyi mag ñi yaa ngi dégg du fi bàyyi mag yi di ut xale kon nag na nga bàyyee xel ne bu ñëwee ci yow sànjaafu bi mu lay sànjaafu daf lay yàq te deretu xale buy jaxasoog deretu mag su dee ku góor la ak ku jigéen mag bi am na âge yu mu toll day yàq góor mën na créé ci yow feebar yu bëri te njaalo moom day tëj buntu wërsëg bëri na koy ñaan lu mu tëye gis lim ñaalu njaalo def cee bokk kon loolu am na gàllaaj yi ma wax yëpp am na gàllaajam kon buntu boobu beneen bi ci tegu mooy bokk na ci liy njaaloo la nit ñi rab am na rab yoo xam ne dégg nga dañ lay feeñu di tëdd ak yow waaye dañ lay xëttal tamit ngay tëdd ak ay nit ñu ciy bokk di ci bànneexu bëri na kuy seey ak nit fekk mu ngi seeyale rab bëri na fi nee ni sax rab yi ci boppam yegg ci boppam def ay nit góor jigéen wala def ay nit lesbienne rab yi yegg nañ foofu dégg nga kon yooyu bunt la boo xam ne bu ma ci waxee li ma ci bëgg a wax dama jël sa temps. yaakaar naa am na solo ni mu ko waxee saa suñu toogee itam ak moom dañuy déggaat xam-xam gu wér te wóor itam docteur Ousmane Mbow jërëjëfati ci leeral yu am solo yooyu ci jamono ñu ñëw ci wàllum alal am na nga xam ne docteur
dañuy wax alal bëgg nañu alal waaye alal ak ni ñu koy wutee alal gu lew alal bi nga xam ne da nga koy am itam sa teeyu bakkan jëfandikoo sa teeyu bakkan docteur ak jamono fi mu toll ak ñàkk bi looñ ci mën a indil. waa alal dëgg xam nga mooy lan mooy alal joo xam ne bépp alal boo xam ne lew du alal loolu mbugal la du alal ñu bari na xàmme alal ak mbugal alal nag am na ñaari yoon yu koy maye yoon bu lëndëm ak yoon bu leer waaye ñun dañ ci ñaanal nit ñi ci yoon bu leer boo ko amee sa kër du tàng bari na kër patron yoo xam ne suñ la waxee li ñuy dund ci jafe-jafe ak boo gisee ni kër gi mel gardien bi dégg nga kay garde kër gi boo duggee ci kër gi da ngay mel ni àjjana nga dugg waaye ñoom ñu ngi ci safara parce que ni ñu amee alal ji moo tax déedéet xol yi moom ci safara lay ne jëmm yi nga gis kilim yi di leen tiim mais safara secret bari na koy xool di ko ñëw fekk bu mënoon a am dund bu stable bi nga am yaa ngi dégg joxe alal ji dana ko wut kon am na ñaan yoo xam ne ñu ngi koy defal nit yàlla may ko alal ci alal ju teey dégg nga am na suuf soo xam ne jant tiimu ko weer tiimu ko suuf su gaaw la ci may alal yaa bëri mosuñ koo defal nit te yàlla suturaale ko loolu nag ngëneelu yàlla la ñun xam-xam bi lañu am rek ak ñaan bi waaye kàttan bi ak doole ji yàlla ko yor kon buntu alal moom lu am la dégg nga ak tamit dem ba egg ak yow foo xam dañ naan la sa wërsëg mu ngi fii te boo fa duggee am wërsëg du lu yomb nag waaye nag du seetu caaxaan it moo koy génnee it waaye nag yooyu yëpp xam-xam yooyu yëpp yàlla indi na ko ci jamono. jërëjëf yaakaar naa am na solo alal gu leew mooy alal ni ko docteur Ousmane Mbow waxee yaakaar naa loolu itam lu ñu war a gën a bàyyi xel këyit du ñu toog ak yow te laaj ñu la ko docteur lox xattaan bi xat-xat danañ la ko laaj nga yàgg di ci dimbali doomu aadama yi du tey xëy na boobu mën nañu wax presse en ligne taxu koo bari ba léegi yaa ngi ci wàllum këyit docteur Ousmane Mbow ñi ci bare ba léegi jafe-jafe boobu dafa mel ni dañ naan ñoom daanaka kumute moo ne ci ñoom wala lu tax këyit jafe na ci ñoom tey bu ñu lay dégg tey ndax seen xel war naa gën a mën a dalaat ak ñi ngi ci dimbali bitim réew yaakaar naa du jeex. waaw mbirum këyit moom ak mbirum liggéey daanaka li ëpp ci ñi ma si jëflante sax dama si jëflante ay nit ñu boole ma ak ñeneen maanaam kon luñ ma xamee la lu tax nag ma xam ko mooy dama xam jaww ji bi maanaam dama xam asamaan si heure yi nit ki tukki waxtu wi nit ki tukki yan moment moo baax yan moment mooy gàllankoor dama ko xam ba pare xam tabien naturel xam nit ki wërsëgam ci dox la nekkam déet loolu tamit dama ko xam dégg nga xam toogaay ban moo gën toogaay fi nga dëkk ak toog fi nga dëkkut loolu tamit dama ko xam léegi nag xam-xam mooy njiit léegi nag ñun ci xam-xam boobu lañuy jëfandikoo dégg nga da bëri na ñuy out kayit mënuñoo am seen avocat moo tax mënuñoo am kayit parce que seen biddiw yi dëppoowuñ lu mu leen utal lu sotti léegi nag yooyu yëpp dama ci waxtaan ak Modou Modou yi rek waxtaan bu yaatu consultation yu am solo à distance waxtaan kañ nga tukki ban date ban weer ban heure ngeen départ dama yooyu seen saa yi ñu waxtaan yoo xam ne waaye daam sëñ bi yow ku mën a laaj nga dégg nga su ko defee ba nga yeggee da ngaa feebar wala nangam dégg nga su ko defee yooyu yëpp ay xam-xam yu ci génn la moo tax ñi ma yàlla boole dañuy waxtaan yu yaatoo yaatu kon ala kulli haalin li tax nit ki du ko am bëri na dégg nga am na ñoo xam ne bu mooyee loolu léegi dañ leen di gàllaay am na ñoo xam ne seen rab moo leen di def ay jafe-jafe moo leen di jabar am na ñoo xam ne nag lu seen mbir fu mu siwee rek taxaw làmmiñ jigul leen bët jigul leen yooyu yëpp dafay am ci mbiru kayit waaye yàlla suturaal nañu si daal ñi ngi ci jëflante yëpp bu dee 100% la 90 yëpp yàlla yombalal na ne ko ci lu gaaw waaw. mbokk yi yaakaar naa ci wàllum kayit a ngi noonu dégg ngeen ko yaakaar naa ni ma ko waxee du tey yàgg na ci nag di ci liggéey gu am solo ci wàllum jaww ji xam ko xam bi déggu doomu aadama yi itam docteur Ousmane Mbow yaakaar naa dafa doy sëkk bu ñu waxee docteur ki faj ci zahir ak baatin docteur mel ni waxtu bi dab nañu waaye Ngora laay tëjee moom laa bëggoon sax njëkkee waaye waxtu bi Ngora mu nekk li nga xamante ni loolu duñ ci waxaat lu bari daanaka patients yi seen bopp ñooy waxal seen bopp fu mu toll nii ñooy wax Ngora mu nekk li nga xamante ni sans effet secondaire ku ko jël xam ni jël nga garab dëgg te it jot ci moom dëgg yombul docteur garab gi fu mu toll ba léegi ndax manqué wul.
waaw léeg-léeg mu manqué na waaye actuellement am naa ci tuuti waaye nag dañ koy njëkkalante waaye nag ala kulli haalin képp ku am problème mu ngóora moo xam mag nga ba 80 ans sax ba 100 ans moo xam xale bu ndaw nga ak lu mën a yàq sa ngóora nag moo xam benn jabar nga yor moo xam ñaar moo xam ñett moo xam ñeent dégg nga ku am problème mu ngóora daal niveau bu mu mën a toll bu ñu xasee xamante buñ ci jëflanteeg ragal naa ne dootoo nekkati ko wutati ci keneen waaw loolu moom yàlla suturaal nañu ci comme ce temps dafa dem moo tax ba tënk ko ci loolu te ngóora bi ñu yor dafa nekk ngóora boo xam ne du ngóora rek lay faj boo fekkee nga tële da koy faj buñ la takkee xale da koy faj boo yoree hémorroïde da koy faj bu fekkee naturellement sa nature bi moo amul doole da koy faj dafay fajaale mani bu néew mani bu yàqu mani bu baaxul koo xam ne mani yoom matut dafay dimbale dafa faj jabet dafay fajaale tension yooyu yëpp dañ ko ci programme parce que boo jëfandikoo garab boo xam ne daf lay maye ngóora mën na bañ a arranger yeneen feebar yi ci biir dégg nga lu ñuy effet secondaire dégg nga ñun dañuy sóoraale yooyu yëpp moo tax bu ñuy waxtu bu ñu lay faj dañuy laaj feebar yi nga am yëpp soog la programmel sa garab da ngay xam da ngay faju da ngay gis ko wax dañ naa man ngóora de laa doon faju waaye daal fajaale nga ma yeneen prostate hépatique B biir buy métti règle bu normal naq articulation feebaru yax feebaru deret dafay raxas sa deret dafay raxas sa neer yi dégg nga rein yi nerf sciatique soo amee paralysé daf lay dimbale dafay faj sa bët dégg nga boo yoree feebaru arthrose woo muy métti woo muy sol ndox dégg nga tànk yu métti ku rëy biir nii ñi ñu am biir dégg nga ulcère règle bu normalul règle bu taxaw dafay faj yu bëree bëri loolu tax comme sa temps dafa dem alaakulaa nit ñi xamee nañu ko. docteur waxtu bi moo ñu dab yaakaar naa ni sa jotaay moom xam naa ne askan wi bég nañu tey bu ñu la gisaatee itam ci écran yi ndax namoon nañ la lool saa su ne itam ci jamono dañuy xaar say waxtaan yi am solo lool di la ñaan itam bu baax a baax lan ngay tàggatoo. ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla ñu gisaat ci jàmm ak salaam di ñaan yàlla li ñu fi wax yëpp ci mbaax ak yàlla rek la li ñuy def di ci am réussir yëpp manuñ ci dara kàttanu yàlla rek la kuñ jëflanteeg mu sotti yàllaa ko sottal waaye respecté na ñi jëflante ba nga xam ne li ñu si war danañ ko def te loolu la ñuy sant yàlla ndax nit dana jëflante ni te doo def lu la war loolu ñu ngi si sant yàlla bu baax sutura gi ñu si yàlla may nag ñu ngi ñaan yàlla mu saxal ko te barkel ñi ñu ci yàlla boole tamit nga xam ne lu ne relation lu ne da ci teraanga yi ne da ciy am loolu tamit sant yàlla la ñu ñaan yàlla yàlla saxal ko yooyu ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay di gërëm waa jàmm ji info yëpp di ñaan yàlla yaatal ko mu tëb rek fenk ba àddina yëpp dégg ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gërëm Ibrahima ak mboolem ñi ñuy setaan ak mboolem ñu jàpp ci liggéey bi. jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow mbokku téléspectateurs yi amaan mbégte bu baax a baax di ko ñaanal rek di docteur Cheikh Ousmane Mbow dafa baax rek ni ma ko waxee itam kuy faj ci zahir ak baatin muy docteur Cheikh Ousmane Mbow di leen fàttali rek siège bi ñoo ngi ko fekk fii ci Parcelles Assainies unité 13 bu leen ñëwee rek daanaka yéen a ngi ci résidence am ci diwaanam di leen fàttali numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak moom rek moo ngi noonu di affiché ci baaru écran bi 77 865 03 03 surtout yéen ñi nekk Europe. ñi may oo du ma jot dañuy bëri. képp ku am whatsapp bu ma woo ma ci whatsapp rek yónnee mu vocal ci whatsapp 865 03 03 77 865 03 03 ku am whatsapp ñaan naa la bu ma woo. mbokk yaakaar naa ni foofu laa bëggoon sax ubbee maanaam tëjee daanaka dafa am solo ni mu koy waxee jot bi képp ku am whatsapp rek nee na jarul nga koy woo donc numéro téléphone bi 77 865 03 03 képp ku am whatsapp jarul nga koy woo mën nga ko ci woo ci whatsapp bi wala nga bàyyil ko ci vocal boo ko jotul incha allah moom bu jotee rek vocal yëpp incha allah dina leen tontu lépp li seen jafe-jafe rek mu daal di ciy taxaw wala beneen numéro bi 78 123 23 71 boobu mooy beneen numéro bi boobu pour appel bi la képp koo xam ne rek
yaa ngi war a ñëw ci diwaan bi rek mën ngaa daal di woote ci 78 123 23 71 boobu appel la képp koo xam ne war naa ñëw ci diwaan bi incha allah mën nga daal di woote ci 78 123 23 71 mbokk yi di ko ñaanalaat allahu bud subhanahu wa taala lu léegu dal fanam doole ko defal tawfiix tey si rek na jaax defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi waa saa borom itam di ko ci defal ndam di borom xam-xam macha allah itam di ko santaal bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne saa suñ ko yittew rek mu daan ñu koy yombal ci wàllu éclairage bi caméra bi Ibrahima Khalil ci liggéey bu am solo bi léegi ñu koy sant bu baax ci présentation bi seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla mi borom jàmm teet ko mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm di la yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti